noo ngi nuyu bokki taalibe yëpp fii ñu leen daan nuyoo ci waxtu wii ak ci barab bii nuyoo bi itam noo ngi koy jaarale na mu daan jaare ak fa mu daan jaare na mu daan deme mooy nuyoo boo xam ne day jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha mi sunu kilifa di kilifa murid yëpp jaar ci Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey lépp lu ci Magalu Touba te Mbale mii bokk ci Magalu Touba jaar ci Sëriñ Amdi Khadi Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall li tax ma doon bëgg a jëm di wax Sëriñ Cheikh Jëmb ba ndigal la njëkkee jóg dafa boobu moo fi nekkal Cheikh Ibrahima ay at ñoo di ko seq ak moom ba mu wàcc ci sëñ Amdi mu sëñ Modou Mbenda ñu di ko seq ak moom ba mu egsi sëñ Amdi moom sëñ Assane di sëñ Amdi Khadi yàlla na yàgg yor baatu Cheikh Ibrahima bi te jiite liggéey bi lu yàgg ci barkeb sëriñ bi ba defal ko ci li mu bëgg nuyoo boobu nag ba masaan del fii dañ koy teg ci loxol soxna Astou Mbacké mi nga xam ne mooy sun jëwriñ di sun ndey daara di sun kilifa naan ak moom liggéey bi waaye nag lu jamono ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp loolu nag moo di li ko waral moo di nam daan baaxoo def nga xam ne benn panu safar la ñuy woote mbale mu njëkk woo taalibe yëpp woo murid yëpp ñu dajaloo kenn bañ a des woote bi itam woote dañ ko daan yaatal lool te njëkki ci kër Cheikh Ibrahima Fall ndax ndigal loolu la amoon bu nappee nag teg ci taalibe yëpp Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp ba Daaru Musti kër Maam Mor Jaara Madina Touré dëkk yi Sëriñ Tuubaa yëpp waaye ci biir dëkk bi itam ñu jiite soon yi ñu jiite daayira yi ñu jiite mbooloo yi ak ñu jiite liggéey yi biir dëkk bi nekkee ñu jiite regroupement yi benn yi ak regroupement yëpp ak maire bi ak ku ci aju ñëpp la ñaan woo waa marché bi daawuñu bàyyi kenn noonu lañ ko defee ren bi ñu àndat ak ñëpp bale ko mbale mu njëkk ma bam yéwén set rafet ñu baaxoon nag saa su magal gi jàllee ci njëlbéen ko sax dañu doon def ne magal gi jàllee dañuy gis ne dëkk bi taq na nañ daal di woote waaye ñu daan def ne bu ñu daal di woote itam lu tax dëkk bee set ndax day daan taqaat moo tax ñu ne woon lu métti métti nañ bàyyi waa UGC Sonacet ñuy wàññi bàyyi waa cadre yi ñuy wàññi te ñu mujjoon fixé ko ci buñ gàmmoo bi bis ba delsi bi ci suba sa naka ren ji incha allahu alxames la bisu gàmmoo bi delsi bi ci suba sa di ajuma dañ war a def liggéey bi ndax da ko daan def itam mooy magalu Cheikh Ibrahima gi nga xam ne sëñ Bassirou Fall alxuraan moo ko daan taxawe ci ndigalu xalifa général Baye Fall ndigalu xalifa général de Mouride moom it àllarba la baaxoo doon ndeke suba buñ masaan xëy àggale bagage yi ñu noppalu ñu gën a waaj doo songu liggéey bi kon incha allahu magalu Cheikh Ibrahima bu dee àllarba alxames ñu waaj ba ajjuma ak jàmm ñu songu liggéey bi yàlla na ci yàlla dimbale ban tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin day jë ngërëmul Sëriñ Tuubaa niñ ko daan waxe ci at yu mujj yi itam mooy dañoo gisoon ne mbalem ñaareel mi li ci biir dëkk bi li ci biir corniche bi rawatina lu gën a jege jumaa ji ak li bëri jumaa ji mooy gën a taq moo tax ñu bëgg ñëpp ñu tàmbalee si ci jumaa ji koñ bu ne mbooloo ma fa nekk ak seex ya fa nekk seen mbooloo nañu ñëw ci jumaa ji nekk Daaru Minam waa kër Seex Adama Gueye waa kër Sëñ ma baabu ak daayira yi fa nekk dañuy ñëw ci jumaa ji ak waa ñi yor soon ba muy waa kër Sëriñ Njeng noonu la ñuy defee Daaru Xudoos àll yu ñëw mi ngi nii toog seex sa fa nekk mooy kër Sëñ Daaru Asan kër Sëñ Rijaal Sekk kër Sëñ Madiba Silla ak meneen mbooloo ma fa nekk ñu ñëw fii ci jumaa ji ndax
noonu laa ko waxee woon ñooñu bu ñu leen dee wax it dañoo mën a ñàkk tudd ay tur rek waaye saxi Sëriñ Tuubaa yëpp la ñu woo ak ñu jiite mbooloo yëpp waaye fa mbooloo yi mën a nekk na ñëw ci jumaa ji tàmbalee fa liggéey bi ku jógee faneen fu sori itam nga xam da ngay ñëw ba fii tàmbalee fi sa liggéey muy Madina Touré muy Mesere muy Darou Mouhty muy Mbacke Bawol muy fa doon na ñëw ba ci jumaa ji ñu tàmbalee fi liggéey bi ko fi tàmbalee te maa ngi ko ànd ko noonu ñu ko daan àndee Baye Fall tàmbalee ci marché bi ni ñu ko daan defee ci njiitul sëñ Fallou moom sëñ Modou Aminta sëñ Fallou jiitu Baye Fall yëpp ànd ak moom yeneen kër yi Baye Fall yi nga xam ne dañoo xam ne am na koñ yoo xam ne day ajoo mboolu yi ñu leen daan yebal ñoom it dañ leen yebal ci yooya loolu lépp dañ ko wax jawriñ ya waaye seex si moom seex bu nekk fa mu dëkkee na xam ne ndigalam mooy fa mu jàppee ci jumaa ji mu jàppee tàmbale boobu liggéeyam ñu ñëpp jaay ci jumaa ji tàmbale fi liggéey bi ñaan ñoo ni jëm ci koñ bañ dëkk buñ ko defee daal gis nañ ne yaakaar nañ du yàgg bu ko defee nag la ca desaat mooy borom peel yi ndax benn yi du mën a ñàkk ndax tonn bi faaw ay oto koy tonni waaye li ëpp solo ci liggéey bi ay peel da koy def nañ si waaye woon peel yi ci male bu njëkk ba ñëwoon góoru Fall mi nga xam ne moo jiite regroupement benn yi danañ ko wax moom itam mu soññi borom peel yi ni nga xam ne ka nekk garas daaroog ka nekk Mbakkeeg waa regroupement yëpp la ñu woo waaye benn yi itam peel yi nañ leen soññi ñu xam ne mënuñoo ñàkk ci liggéey bi moo dem ko amoon peel ñoo ngi sàkku ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bu defee liggéey bi dana gàtt lool mën naa yeex ci benn fan mbaa ba bu yàggee ñaari fan mu jeex gën ñaa yàgg ñetteel ba ñu àggale li ñuy def yëpp tëj ñaan ñu yeewu kenn ko indal ci la nga nekkoon naka jëkk daanaa wax nag ne buñ fi dajee am pas-pasu defee ko ni ko sëriñ bëggee nan wóor ne buñ fi jógee leen bëgg nañu ko am nañu ko bëggee kon li am solo mooy nu xam bëggu sëñ bi nu fas yéene nekk ba defee ko ni ko sëñ bi bëggee loolu rek mooy li am solo kon nag woote bi loolu rek la jarul guddal xam nañ ko def nañ ko defate ko kon nag nan ko defaat ni ñu ko daan defee nu mu gën a gaawee gën a yomb ci noonu gën noo noppal ndax seet defe gi li sëñ bëgg rek ak defe li ñu digal rek mooy li am solo ci noonu munu yóbbu dem di yóbbaale nga moo fi nekkal seen i jàng seen i loolu liggéey bi seen i la marché yëpp ajuma ji dañ koy tëj bañ setal leen bu ñu doog ko ubbi waat ñu daal yàlla ci mën a liggéey jërë ngeen jëf